Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Bon, salam alaikum wa rahmatullah, bonjour tout le monde, bonjour le Sénégal, bonjour monsieur le président de la République, du ministre de la Justice. D'y revenir sur vidéo d'y passer, dans le cadre de la dénonciation d'intérêt national. Donc, nous sommes internationaux, c'est les prisons. Bon, c'est des personnes privées de liberté et qui ont besoin d'une meilleure suivi. Donc, Monsieur le Président de la République, je ne sais pas si vous avez reçu la première notification, mais la seconde serait le fonds Covid que vous avez alloué à l'administration pénitentiaire. Il a été rapporté que l'argent a été intégralement dépensé, alors que ce n'est pas le cas. Les agents qui étaient en stage comme moi durant le Covid, j'étais en stage au bataillon de santé, mais je n'ai pas reçu benn si loo xamante ni leen yaa ko moom ci Covid bi la pour sa liggéey te agent yëpp a yemoo tous les agents valent amul benn agent bu am na ci stagiaire ñeneen ñi ay 15 000 dañ leen di jox 20 000 ci des yëpp ñu lekk ko dem tabaxee ko. Donc nañu lijjantil fond bi xaalis Sénégal la ñu tegaat ko séddalewaat ko donc maa ngi doon ñëw aussi ci ministre de la justice di ko wax ni ko dans le cadre de la réinsertion sociale directeur yi ñoo njëkk a saboter réinsertion bi parce que ñoom amul suivi amul ce qu'ils doivent. Donc pour l'exemple de toujours Bambey, vous voyez un détenu comme Ibrahima Sarr qui a fait 5 ans ici, libéré, qui était maçon et qui travaille dans les chantiers encore, a été cherché par le directeur de Kodak comme xaj ni ko ndax lan feeraay bu mu jëloon 2 kilos 3 kilos di ko peser pour dem jënd lu mu reere parce que Touba la dëkk daf Bambey lay liggéey vous voyez directeur bi dàq ko comme xaj kon réinsertion sociale ministre bi ñoom ñoo ci war a jiitu bu fekkee aussi am na fonds réinsertion sociale ngeen fexe ba détenu yi libéré ñu woo leen mettre leen dans les conditions qu'il faut ñu dem liggéey wuti liggéey à travers ces fonds là bu amul na ngeen laaj ko président maa ngi jégalu ci kàddu yi bon donc affectation abusive yi laa bëggoon ñëw jaay doole bi ak maanaam autorités yi les inspecteurs là ñoom bu ñu xaar nga def faute ñu affecté la de. Je prends mon exemple. J'ai battu le record des affectations cette année, l'année passée. Qui leur a demandé d'explication, à mon punition, à mon dara. Parce que vous dites seulement la vérité et vous les dérangez. Vous le déplacez là. L'exemple de Samba Yassine, inspecteur bureau œuvre sociale. Nous avons sama automobile. Moi, affecté mon aussi le plus loin. Pour dire ma dolé. Donc, président, il ne fait durer quoi? Parce que fille n'est que loi n'est def. Donc nga dem bat sa pavillon spécial gis fa des malades yoo xam ne suivi bi jaarul yoon nga wax ko ñu bon bu ñu déranger encore donc affectation abusive yi da ngay gis fa am évasion ñu affecté ñoo xam ne fekk wuñu évasion loolu am na à Mbour ñoo ñu ngi ci àll bi ba tey bàyyi seen njaboot fii donc ñoom dañuy jaay doole les agents directeurs yeeg inspecteurs yeeg ñoom ñëpp jaayante doole nañ fi nekk te esclavage jeex na monsieur le président donc nañ ko awale yoon ñoom ñi nga xam ni ñooy inspecteurs ñooy affecté de te ñooy lekk budget administration à la fin de chaque semestre ñu récolté ay millions bon un agent wax leen ko ñu affecté ko moom affectation bi mu gën a am ci punition mooy mettre au frigo yóbbu la direction nga lekk say millions nañ génne xaalis bi ñu lekk ci budget yi de trop yi fa des yëpp nañ ko génne teg parce que ñu ngi tabax Dakar yëpp je vous dis te dañ ko war a saytu ba xam seen salaire may na leen ko wala mayu leen ko donc ñu mayul ñu nangu ko ki yor finance sax moo si raw voilà ku ko neex mu dugal waa direction ñoom chaque mois dañ leen dugal Guana chaque mois 200 000 chaque mois 100 000 ñeneen ñi ci àll bi di rey seen bopp 25 000 par mois c'est injuste donc monsieur le président waxal ak sa gestionnaire yi
inspecteurs yi ñu fi invité woon à la télé ñoom ñoo njëkk a détourné xaalis administration donc face à je ne sais pas à Dof Ndeye ñuy wax du n'importe quoi te moom moo njëkk a lekk xaalis administration l'inspecteur là je vais le nommer l'inspecteur Sow donc man nekkuma fii di raayal kenn ginnaawam lu génn suñu xaalis bala ñuy toog di défendre ay valeurs voilà donc je voudrais en terminer par les bracelets électroniques parce que fii Bambey yaakaar naa bi ñu institué bracelet yi yàgg na am transfèrement yu mujjee ñëw ñi nga xam ne bi ñuy bind bracelet fekke wuñ ko directeur jël leen dugal leen ci biir parce que quoi dañoo génne xaalis fay ñu ajouté leen ci loo xam ne commission bu départ na bu yàgg donc monsieur le président xoolaatal sa ñi nga dénk administration parce que ñoom ils ne sont pas capables mais j'aurais préféré les gendarmes quand même parce que un inspecteur il regarde votre chaise il sera votre moom mooy sa successeur bi nga xamante ni dafa légitime donc tout ce que vous mettez sur la table dañ koy waxtaane amul sanction bu jaar yoon amul lépp dañ koy waxtaane parce que successeur am moo toog inspecteur comme lui yi def ay conneries donc monsieur le président ñun moom duñ noppi tant que réglé woo problème yi boo ko réglé wul aussi population bi dinañ jóg réglé ko seen bopp wala ministre bi réglé ko donc maa ngi bëggoon terminer ci œuvre sociale nga xam ne moom lañ dénkaat Samba Yacine bi lekkoon suñu budget Saint-Louis plus de 40 millions mu ñëw fii Dakar di def lu ko neex lamb yi soirée yi fu ko neex mu yóbbu fa xaalis bi te kenn du ko wax parce que inspecteur la man maa koy wax léegi œuvre sociale ñu cotiser loo ñu pour dem Màkka catholique bi cotiser mandang bi cotiser joolaa bi keneen ñi gëmul ñëpp jox la sa xaalis nga dem siyaare ji Moustapha nga yaakaar ne boo demee di nga am ziar doo ko am parce que ñooñu gëmuñu kon donc waruñoo boole cotisation yi raison pour laquelle ñu bëri dañuy déposer seen démission ñi conscient ñu ñoom seen xaalis du ñu yóbbu Màkka lu ñu moomul wala du ñu leb ci banque yi di dem Màkka donc ñu loolu arrangé wuñ te prestation yi bëriwul donc chaque année ñu ngi xaar à la retraite yu kenn xamul xaalis boobu kenn xamul fan lañ sutiwu te ki doon lekk xaalis bi Saint-Louis moo ko géré fii à Dakar donc c'est mu ngi ci loxo yu wóoradi donc réinsertion sociale bi lañ doon wax ñu ñëwaat ci tool détenu yi nga xam ne ñu ngi Bambey ki ko géré mu nekk lieutenant bi nekk Bambey clôture dañ ko estimé woon à 2 millions de francs maintenant moi personnellement je l'ai fait à moins de 30 000 la clôture une clôture qui vaut 2 millions je l'ai fait à moins de 30 000 et pour récompenser les éléments il nous faut d'or et remplacer d'autres pour pouvoir manger l'argent et menacer d'autres même ci yeneen activités yoo xamante ni dinañ ci gën a leeral bu ñu laajee justifier ko ay facture mu ñëw di ma corrompre naa ma arrosoir ngay indi soo indee benn arrosoir buy jar 5 000 je te paye à 2 000 un directeur ba pare def facture 5 000 dem envoyé IRAP ñu jox la nga dajale xaalis bi yëpp man boo xool ba xool mënuma ko muñ man nangu arrosoir yi mu fi indi woon yëpp kon donc directeur buy corrompre nit la pour lekk sa xaalis bon ñëw ci suñuy chambre jël suñuy télé gi yëpp ak ay promesse te defu ci dara comme li ñu promettroon ba jël suñuy bagage matériel li nga xam ne moo nekk suñu nekk sama télévision ak samay matériel ouvreur yëpp daf ma promettroon à me remettre de l'argent et ba léegi gisuñu ko te mu ngi ak moom donc nañu delloo suñuy bagage comme matul directeur kay nañ ko wax ni ko matoo ko corruption passive lay def à travers les agents soo jàllee tu es un ami soo jàllul mu indil la problème. Bon pour terminer ci santé toujours détenu laay wax parce que prison la dermatologie moo nekk maladie bi fa gën a fréquent ak ñoom tuberculose mais dermato bi ngay dem ci infirmerie bu mel ni Bambey mu ne la awma extensile yi pour faj ko éradiquer ko à l'intérieur parce que majorité fa nekk ñemewuñ ko piquer nee nañ parce que c'est dangereux parce que xamuñu dara moo tax ñu dem PNA jël garab yëpp bàyyi fa extensile nga xam ne mooy base bi ci prison mooy tax yaram yi wér picc yi deñ tàngoor bi ñoom nee nañ duñ ko piquer parce que mënuñu koo piquer dañ ko ragal kon xamuñu dara li ma doon wax ci infirmier ñu ngi noonu kon donc il faut revoir monsieur le président ak ministre de la justice bi donc ma terminer par la discrimination bi nga xam ne nag moom la agent yi di def ci biir poste yi maanaam détenu bu am xaalis ñu yëkkati ci kaw bu amul xaalis ñu wàccee ci suuf bu amee xaalis ñu woo la may téléphone WhatsApp kenn du la gis te jabar soo paree envoyé ko Wave kenn du wax léegi nag ki amul xaalis gis loolu moom ñu doyadil ko joxuñu ko ak yelleefam te su waxee nga bëgg ko dóor nga bëgg ko saaga pour lan donc li fi am ëpp na monsieur le président madame ministre bi bees bi li am ci prison yi waxuñu la réalité bi dañ lay nax ñoom ñi ko diriger ñoo njëkk a nekk ay trompeur
man sama baat ci kaw ragaluma leen et puis boo soxlaa preuve ñu indil la ko boo soxla ñu jox la ko pour ñu redresser ensemble ñi nga xam ne amuñu doole dañ tëj leen ñu fexe ba ñu nekk ci jàmm wér di lekk bu baax li ci des nag lijjanti wuñ ko kuy sàcc feneen wala ngay jël feneen sa affaire la mais ñi nga xam dañu leen a tëj seen xaalis nañ ko fi bàyyi voilà inspecteurs yi nag millions yi ñu lekk nañ ko génne ci IRAM yi voilà ak seen comptable yu faux yooyu nga xam ne Nescafé du ñu indi Nescafé de Valéa la ñuy indi Valéa exemple damay noonu benn pot pour wan leen ko Valéa bii nii moom la ñu distribué ci prison yi xam nga bii lu muy jar eggul ay 1500 ay 2000 maintenant facture bi dañuy def Nescafé à 3500 le pot wala 2000 Nescafé original bi moo gën a cher non ñoom moom la ñu naan mais nee nañ détenu yi bu bon bi la ñuy naan léegi nga wax évaluer prison yëpp ñu jox leen Valéa kon donc celui qui a fourni les Nescafé là il a plus de 5 millions et plus ci Nescafé yi muy jox prison yi donc ñun mënuñu ñu nax nañ fexe ba indi lu baaxal nit ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullah monsieur le président. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.